Assalamualaikum mbokk yi comme ni ngeen ko gisee waa Euhlou Café ngi ñooy fii ci tournée bi nga xamante ni soxna Mame Issa Mbacké da koy def ginnaaw tabaski macha allah wax dëgg yàlla ñu jaar ci ay dëkk yu bare ba ñoo ngi fii Xaadim fii mooy kat fii mooy Bayti Gueye macha allah comme ni ko soxna Mame Issa Mbacké doon defee rek noonu la koy defee saa su ne ñun nag buñ tabaskee ba ci ginnaaw suba ga lan door tournée bi nga xamante ni soxna Mame Issa Mbacké moo koy def di liggéeyal Serigne Touba ci daara yi ci daayira yi ci jumaa yi joxe ñam seeg café séddale waa fii nag soxna Mame Issa Mbacké démb leen fi ñëw waaye comme ni mu ko daa defee rek fu mu ñëw rek dinañ fa jàng xasida di leen fa liggéeyal Serigne Touba wane kan mooy Serigne Touba jàmbaari soxna Mame Issa Mbacké gaynde Saloum gaynde Kajoor la lion du désert de Sarsara yéen dëkk leen jaar suñu xaalis Sall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ban sant yàlla subhanahu wa taala ñu seen di santal Serigne Touba bu baax a baax di yeesalaat suñu jëbal baax Serigne Djily Mbacké mu Serigne Mbacké di waxati baax jërëjëfal Serigne Touba baax ginnaaw bi nga xamante ni tabaski nañ ba si ñaareelu fan li nga xamante ni soxna Mame Issa Mbacké Euhlou Café ku ne xam na day amal tournage bi nag ñu doole ko fi nga xamante ni moo di Thilmakha Mbakol ginnaaw ba nga xamante ni jóge nañ Thilmakha dem nañ fi nga xamante ni moo di Ndéem waaye nag jóge Ndéem jëm li nga xam ne moo di Bopp Silla waaye jóge fa dem Collaan waaye nag bàyyi si fi nga xamante ni moo di Bayti Gueye incha allah buñ fi jógee tey jii nag ñu ngi war a jëm fi nga xamante ni moo di Ngaye Mékhé kon xam ne ñu ko fekk nag sunu yaay soxna Nday nga xamante ni moom tamit mi jàmbaar di yaay Fall di ko bëgg Serigne Touba nga xamante ni liggéeyal rek Serigne Touba rek moo ko ñor ba tax na sang bu tedd bi fépp fi nga xamante ni maa nga fa rek mi ngi yaatal liggéeyal maamam di yaatal li nga xamante ni moo di liggéeyal Serigne Touba bi nga xamante ni tey jii bani tout tànk ba léegi si lañ ñu nampatal li nga xamante ni tey ñu ngi sant baax nawuñ ci kenn kon di jaajëfal baax soxna Mame Issa waaye di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni moo di sabajjan yi ak mboolem xale yi café gi nga xamante ni fépp fu soxla si ne ñooy ànd ak moom yor li nga xam moo di karangeem waaye yor li nga xam ne moo di café gi nga xam ne mooy sëriñ borom Touba bi nga xamante ni Serigne Touba ba mu jógee si géej gi moom indaale li nga xam moo di sëriñ ba tax na café googu noonu soxna Assa Douane ku ne xam ne moo ko yenn sang bu tedd bi ni soxna Mame Issa café gi wër kàpp jamono ku ne xam ne lu fépp la partout dans le monde mën nañ ne buñ génnee tey Sénégal ak bu fu mën di génn rek sang bu tedd bi moo nu génnee ci xaalis boppam ci ay moyen dam waaye di interpellé képp nga xamante ni liggéey Serigne Touba ñor na la nga xamante ni ngay suivre Euhlou Café ñu ngi lay tàllal loxo baax ci liggéeyal Serigne Touba bii nga xamante ni lu neex la ndax na ku ne la kaa ñu ànd liggéeyal Serigne Touba kooku amoo ko fayam ñu ngi ñaanal baax soxna Mame Issa nii asamaan si muccee ci ay max yàlla na muccee noonu ci noonam képp koy xaar ku ne yàlla nga xaddi waaw koy xaar ku ne yàlla nga xaddi waaw ndax soxna Mame Issa ba ñuy gone ba léegi moom lañ xam ba ñuy gone ba léegi moom lañ xam kon ñu ngi jaajëfal ñëpp rek ñuy seetaan ñëpp di wax ne ñu ngi daana fa suñu kàddu di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw kon jërë ngeen jëf suñu Xaadim Sall macha allah moom moo yor sécurité soxna si di jàmbaar lool kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Euhlou Café TV di chaîne boo xamante ni waa Euhlou Café ñoo ko moom waaye waa adduna bi yëpp ñoo ko moom képp koo xamante ni gis nga vidéo bi rek na nga abonné te bës ci waaw comment nga commentaire ak nga j'aime incha allah rabbi jërë ngeen jëf